ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam sëriñ Bamba bi ay ca murit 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 yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam sëriñ Bamba bi. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala muhammadin wa radin hadim yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo boobu rek xalifatul am li tayfatul muridiyya Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaanal ko fan gu dëkk wér-gu-yaram waaye noonu lañ koy ñaanal julli ñëpp rawatina taalibe yi ñu ànd ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul nu ko ñu nekk fii nag tey ji Touba Milano di woote bi nga xamante rek mi ngi jëm ci liggéeyu jumaa ji nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa tànn Touba Italie ni ñoo ko ci doy ñuy toog ak nag jëwriñ ñi nga xam ne moo jógee Touba Lecce muy Cheikh Mouhamadul Bachir Ciss sëñ bi ñoo ngi lay nuyu sëriñ Alioune Badara Ciss ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la dalal di la wax rek ni maanaam jóge nga Lecce ñëw ba Touba Milano muy kilomètres yu bëree bëri yéen Lecce nan ngeen déggee ndigal li bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati na kàddoom jëmale ko ci waa Touba Italie. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu maa ngi leen di ziar bu baax ba yéen waa confédération bi. di bëgg lool ci teew bi ñuy teew ci mbooloo mi ak li fi teewal Matlaboul Fawzeyni Touba Lecce liñ ci mën a njëkk a wax rek mooy ndigal li ñun biñ ko tàmbalee Lecce biñ ko déggee rek lañ ko daal di tàmbale Lecce Lecce doon ci jàmbaar lool wax dëgg yàlla ndaxte mbokk taalibe yi dëgg la que Lecce moom dëkk la boo xam ne dëkk été la kon nag ñu bëri fi mu nekk nii daanaka ñu ngi Sénégal wante ñi fa des fi mu nekk nii wax dëgg yàlla ñu ngi si béy seen waar am na sa ñoo xam ne matal na seen sas am ñoo xam ne tàmbali nañu am ñoo xam ne matal na seen sas kon nag mu ñu dool di leen jaajëfal bu baax a baax si taxawaay bi ak ndigal li nga xam ne fas nañ ko yéene jëfe simla lii ma njëkk a kii rek mooy que ni maanaam kàddu dafa jóge ci kilifa. ay ndigal doon fi jaar lu mel ni université bi jaar na fi lu mel ni mbëndum Touba mbëndum ndox mi. yi nga xam ni moo doonoon inondation yi jaar na fi. waaye loolu dafa mel ni communauté mouride bépp la ko sëñ bi daan boole. waaye tey ji lii dama ni Italie lanu ni am xelam moom ci la màcc jëm ndax seen Pastef. loolu dama ni bi ngeen xamee ni nee na toq seen i nopp yéen nan la def ci yéen. waaw xanaa maanaam. dafa di ne tey jii Sëñ Mountakha moo toogaay Cheikhul Khadim kon nag ndigal li nañ jàpp ne Sëñ Touba moo ñu ko jox te dafa tànn Italie ne Italie rek ñoo ma doy si liggéey bi gris yi nga xam ne moo war a ordre jumaa ji Italie moo ñoo ma si doy te loolu doon lu rëy loo xam ne képp ko xamoon ndigal loolu ni mu toll ah day jar sa nga tayle sa dara pour jëfe ndigal li am na ñoo xam ne sax dañoo leb pour jëfe ndigal li waa Lecce xam naa si ñoo xam ne dañoo leb sax pour jëfe ndigal li kon nag ndigal loolu ndigal lu rëy la te dafa mel ni sëñ bi dafa delloo si ndigal li nga xam ne sëñ Tuubaa rek daan jox mag ñi ñu koy jëfe di si am lu nekk tey jii ñu yombalal ñu ko lool nag dañu ko yombalal lool ndaxte 313 euros la ñu ne nañ ko cotiser pour mun a waddaat jumaa ji kon nag loolu ñuy joxe noonu pour waddaat jumaa ji nañ si séentu nag mag fay bi nga xam ne mag ñi daan nañ ko mën a daan nañ ko si liggéey Sëñ Tuubaa bi waaw loolu dafa doon doon nga xam ne lu rëy la kon nag ñun ñi ñu koy jàpp te xam naa waa Lecce noonu lañ ko jàppee tamit góor ak jigéen mag a ndaw ku ne ngeen si béy see wàll xanaa nag des na lu bëri nag ndaxte fi mu nekk nii am na ñoo xam ne dëkk bi da xaw a métti si ñoom wante yëglu nañu xam nga ku yëglu si liggéey rek mooy yaa ngi koy bàyyi xel waaw kon nag ñooñu ñëpp ñu ngi leen di xaar di leen soññ di leen xam ne soññee bi du soññee boo xam ne bii dañ ko jëmale si daayira bi du soññee boo xam ne dañ ko jëmale fenn wante jumaa ji nga xam ne Sëñ Tuubaa amul lu dul moom fonk ko lool moom la Sëñ Mountakha jox ndigal ne waa Italie ñoo ko si doy kon nag ñun war nañu si am sago. ok ça waaw léegi ba tey Touba Lecce yéen nan ngeen organisé woo. pour mën a sensibiliser li ñëpp ndax maanaam dafa yem rek ci ñi tënku ci daayira ba wala da ngeen bëgg
généraliser biir Lecce lépp fépp fa taalibe nekk ngeen mën a jóg dem seeti ko ngir mu mën a barkeelu ci loolu ndax xéewal gi nga xam ne moo ci nekk. waaw noonu la ñuy doxee sax maanaam dafa di ne tey ñun Poulia bi la ñu boot. Poulia Lecce moo boot Poulia bi ndaxte ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Touba sa kanam bi man mii maa jooyriñ bi te daayira man bu kii bu Fodja bu Bari ak bu Taranto yëpp si ñun la ñu aaju kon nag daayira yëpp dañu leen di soññ bu ñëw te ñu béy si seen wàll te xam naa bu fekkee mën nañ ñëw présenté comme daayira rek baax na bu fekkee ne mën nañ ñëw jokk si ñun tamit ñu jokk si ñun mu doon benn liggéey bi wante loolu moom ñu ngi si ñu ngi ko dox ak ñoom démb rek laa si doon wax ak ñoom ba nga xam ne wax dëgg ñoom te ñu ngi ciy taxaw di ko bàyyi xel bu baax a baax. waaw léegi mu mel ni opportunité mën a jàkkaarloog waa Touba Lecce ak li batu ci moom muy Poulia boo ko amee tey jii maanaam loo leen di wax ci liggéey bi bu ko defee mu doon kàddu goo xam ni kàddu soñña lay doon ci liggéey bi. xanaa di leen jaajëfal si taxawaay ndigal yi nga xam jot na fee jaar yëpp ndaxte lay ci wax de mosu ñoo doon des ginnaaw si benn woote rawatina nag woote bi nga xam ne si Muntaxa si boppam moo ko sas waa Italie kon nag ñu liñ si woote moo ne képp koo xam ne kii gëm nga Cheikhul Khadim yaakaar Cheikhul Khadim liggéey bi da nga jàpp ne si Muntaxa yoo la si woo waaw bu ko kenn rek mënoo def moo koy def kon nag bu ñu ootee nii si Muntaxa oo ñu si liggéey boobu war ñu si am sagu kon nag ñu si o mbokk taal bi yëpp képp koo xam ne kii yaa ngi Lecce mbaa ngi mus a jaar Lecce mag ñi sax am na ñoo xam ne dem ne ba jël retraite nekk Sénégal di yónnee seen sas loolu rek soññee la ndax mag ñooñu ñoo sos daayira bi teg ko suñu wax ba tey ñu koy doxal am na ñoo xam ne ñu ngi Sénégal di joxe seen sas pendant que nag fas ko yéene matal kon nag ñi nga xam ne ay ndaw lañu surtout nekk Lecce te ndaw ñi nag ñoo fi ëpp nag ndaw ñi ñoo ëpp fi nekk nii ñun mag ñi fi nekk nii bu ñu amoon lu ñu gënal dañu féete ji Sénégal ndaw ñi fi nekk ñoom rek lay war a gën a soññ te ñu ngi leen di soññ fi nekk nii képp koo xam ne ndaw nga nekk Lecce ak li ko wër na nga xam ne ndigal lii dama teggiwu la ndigal lii si ñëpp la jëm te ko ñoom nag ñoo si raw nag ndaxte ñoom ñoo fi mujjee. ak sa jërëjëf Serigne Alioune Badara Ciss jógee ba Touba Lecce ñëw fii Touba Milano ci woote bi nga xam ne mooy confédération bi ngir jëmmal ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha li nga xamante ni dafa ni waa Touba Italie ñoo ko doy ci gir yi nga xam ne moo wër jumaa ji loolu nag day daal di dellu ci taarix ni nga ko waxee sëñ bi moo njëkkoon a wooteele ñaar fukki dërëm yi ak juróom-ñett ni woon na ko ku ko mën na ko joxe ku ko mënut na ko lépp te def ko ci buñ ko mënee joxeel sax ñi dëddu falilahi alhamdu loolu nag dafa mel ni kon Cheikh Mamadou Mountakha li sang bi waxoon rek ni Mbàkke mag ñi regg nañ joxal ndaw ñi kon mooy génération bi nga xam ne fekk nañ ko te yaakaarul woon sax nag dëgg ni dinañ fi laalaat jumaa ji loolu kon suñu taw feex la waaw kon sa kàddu gu mujj rek incha allah. waaw suñu kàddu gu mujjee moo di gën a soññi mbokk taalibe rek rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoo fi ëpp nañu fexe ba seen ñax dem ci liggéey bi nañu tàmbali li ki ma jaaxal mooy ki tàmbaliwul waaw liggéey bi moom ko fu mu la foo ko dégg rek fi nga toll ngay tàmbalee waaw fas yéene nag matal waaw boo tàmbalee rek fas yéene matal suñu borom mën naa yéwénal lépp wante li ma si jaaxal mooy ki nga xam ne dégg na ndigal li façon yéene tàmbali kooku moo ma si jaaxal waaw kon nag ñu ngi soññ yëpp di soññ suñu bopp te xam ne liggéey bi war nañ see séentu defaru fii ak fële waaw ndax seen bi dafa maanaam jumaa ji ku si feeñ dootoo laa xooti waaw kon nag liggéey boobu moo dellu siwaat rek liggéey bi moom ku si feeñ dootoo laa xooti si benn bopp. ak ça jërëjëf kon ñu toogoon ak jëwriñ Serigne Alioune Badara Ciss mu jóge ba Touba Lecce dikkoon ci ndajem confédération bi nga xam te ne moo war a jëmmal ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha kon ñu xaarandi rek beneen invité incha allah di leen jox daje ci kanam tuuti rek di dajale jëwriñ yëpp a ngi fi wax dëgg yàlla bu soobee yàlla lépp loo xamante ne rote na fi ci information rek dañ ko jàllale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ay jamurit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam Sëriñ Bamba bi ay jamurit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéeyam Sëriñ Bamba bi